94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar di siyaare mboolem ki toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walf Sénégal Boy Fall demal toog la ñu waxoon ne Baye Mbaye demal toog waaye Boy Fall demal toog demal nga toog voilà Sénégal danoo yeewu parrainage boo ko amul demal nga xool yeneen discours yoo xam ne nii dafay jëm ci sa bopp wala muy jëm ci réew mi tañ bàyyi nag léebu waate yeeg ya ca aju xaaruñu leen foofu ku gaaw a mer du yor réew mi ku gaaw a mer du yor réew mi ku gaaw a gis sa bopp du yor réew mi duñ ko joxum réew yooyu yëpp ku koy def ku nekk juru ngay sax di dénq ay loxo doo am dara weesu nañ foofu noonu ku am esprit bu mat sëkk voilà doo tontante voilà doo gaaruwaale voilà doo nekk di def loo xam ne daal boo waxee nit ñi xam fa nga jëmale say wax voilà day équilibre say wax daa war a équilibre sénégalais yi nee nañ nga dem toog boo amee ay parrainage ba ak boo ko amul seen yoon nekku ci voilà boo jaay ay discours yu rëy wala maanaam ay wax ju fasaaxa ay xale yoo xam ne demuñu fenn ñu ngi fii toog fii ñoo la ko gën le te xam naa ne li ñu yor ci ay projet yu yoroo ko voilà yow barki dem moo njaay nga rek bëgg ñëw rek daal di dem ni lay rek dem ci kaw loolu daa yomb de loolu de sénégalais yi nen nag daa yomb sénégalais yoo wax de nee nan daal nga dem toog parrainage danga ko am wala doo ko am loolu yow yaa koy liggéey voilà xam nga nu ngeen di def nag ba am ko waaye Sénégal du ku ne lay rek ñu daal la koy jox de wax ju bari taxul nga jot ci de voilà ay preuve ngay wane voilà yow voilà bari na ñoo xam dañ naan ana moom ana ay preuve am jaar ci rajo rek ñu dégg la nga ngal rek après nga dem cité entraîneur yi taxawal sa procès aywa taxawal sa mouvement aywa loolu yomb na voilà loolu moom bu amee loxo bu gudd rek mën nga ko am aywa commencé nag di takki rajo yi voilà gars yaa ngi lay déglu rek sénégalais yi sa waay am na ñoo xam ne fii nga nekk nii ñoo la ci sut fuuf waaw bu dee xel mu gudd ñoo la ko sulle bu dee am njàng ñoo la ko sulle bu dee voilà bu dee wax ju bari ñoo la ko sulle voilà ñoom dañ ni tekk voilà daa am yoon woo xam ni fa la ñuy jaar mais nekkuñu ci réseaux sociaux yi di gaaruwaale ak lu ne ñu di ko def loolu sénégalais yi xam ko ci yow da lay gën a ñàkkloo da lay gën a soriloo sénégalais yi daal da lay gën a soriloo sénégalais yi loolay dëgg ku lay jay nag naan la man ngaa yor nu meeg wala yaa fi nekk ak waaw say wax nangam day dugg ci da lay nax de voilà dafa teel voilà du léegi yow ca kanam voilà xam nga nag nooy def ba am ay parrainage waaye daal xam naa ne waru leen ko wéer ci rek voilà di jël ay discours jàmbur wala di wax ay gaarawaale yooyu noonu nga xam ne sénégalais yi dem nañ ba xam ne yow soo waxee dañ naan Boy Fall de sa waay tax muy wax voilà loolu nag sa waay sénégalais bu ñu demee ba xam ne yow soo waxee dara ñoo xam ne yow da ngay gaarawaale kay kan loolu yaakaar naa ne mooy sénégalais yi moom xam nañ fa nga jëm voilà xam nañ fi nga jëm xool leen bu baax a baax seeni discours te ngeen jéem a xool réew mi solution bi ëllëg lan la kenn ku ci nekk nag nga jël sa discours yu bopp da ngeen di répété ay discours yoo xam ne wax ngeen ko waxati ko te ñun loolu dañ cee maar soxlawuñ loolu voilà benn discours bi nga xam ne ni porté nañ ko tenir nañ ko gars yi sénégalais yu bari loolu lañ wax Ousmane Sonko gagné na leen ci loolu lañ wax ñoom sénégalais yi discours bi nga xam dafa dugg ci bopp nit ñi nga xam ne maanaam yéen ñëw ñàpp buñ leen tegoon gaa yëpp teg ñu teg sa waay yaakaar naa ne sa waay leen jël bàyyi leen yéen ñëpp voilà kon yaakaar naa ne kon sénégalais yi dañoo yeewu boo xam ne yow nag da ngay yeewu jàpp ne yaa gën a yeewu ñëpp ndax la voilà yaa ngi wane ne yow da nga am grandeur yaa ngi wane ne maanaam damay feeñ ci site internet yaa ngi wane ni maanaam voilà man am naa bras long xam nga am nga ko wala amoo ko waaw parce que yu mel ni boo ci nekkee du ñàkk ne am na ñu lay jàppale waaw du ñàkk ne am na lay jàpp xale nga ndaw nga demagoo fenn dara rëccagu la waaye discours yi nañ ko defaraat moo gën parce que du man maay wax ak yow sénégalais yi ñooy wax man damay jottali rek maanaam soo waxee say discours boo defee sa conférence de presse ba pare gars yi dañuy càmbar ay wax gars yi léegi nekkul ay dof yoo xam ne ni soo waxee rek ñu ne way tàccu rek daati xam nga non doxeetul noonu de dañuy sa wax jooju noonu dañ ciy jokkati maanaam dañ ciy tibb bu baax xalaat ci xool settantal bu baax wax ci voilà li ci jub ak li ci baax ak li nga xam ne ne moom lañ ci war a jariñoo voilà su ko defee nag
ñu jël la nga xam ne mën nañ koo jariñu lan mënut a jariñu bàyyee la ko yow. voilà sénégalais yi foofu lañ toll waaye du question dañ leen di théorie nii rek non théorie moom weesu nañ te yaakaar naa am na ñoo xam ne ñu ngi pratiquer laa wax pratiquer ci lañ toll pratiquer voilà waaye théorie nii di dem rek voilà te dèjà yow booy wax sax dañuy gis ni maanaam yow sax xar kanam wala sa kii sa fay amaat beneen melukaan mais kooku ba ëllëgee tey bu la dénkee responsabilité dina doy waar de voilà bu fekkee da ngaa nekk koo xam ne da ngaa war a présenté wu pour ëllëg doonu candidat yooyu bu nekkee ci yow sax waroo ko feeñal ci say discours parce que gars yi kenn ku ci nekk ni ngay seetloo nit buy def discours am kenn ku nekk ak ni ngay koy xoolee candidat bii présenté wu sama kanam xaaral ma xaar déglu ay discours am xaaral ma xool ay melokaanam xaaral ma xaar ba xam kii ban façon nit la am na ñoo xam yàlla da leen a may martaba boobu bu la xoolee rek day xam yow kan nga. voilà kuy mer nga wala kuy fayantoo nga wala kuy boddewaate wala kuy gaaruwaale voilà yooyu am na ñoo xam ni yàlla da leen ko may voilà kon yaakaar naa ni daal teey dal baax na trop waaye ñu lay jay di la puus naan la yawa gaa yi da sa waay mu ne la yawa après dañ lay daw wan la